ndeysaan ate ki mooy groupe te boobu Medina Baye acca damay faral di wax ne mbir mu nekk boo ci nekkee na nga ko gëm wane ci fulla ak fayda borom bi mooy maye waaye looy def te gëmoo ko pour nga am ci dara du yomb Mohamed Ndao Tyson buñ la waxee jaar-jaaram départ am lépp métti waaye mujj na dégg roi doomu Saalum noonu lay mel bañkal lay doon acca nañ gën a sàkkuwaat ñaan fañ ko yaakaare ndax ñaan day yombal lu jafe day ajjate lu takk ñaan nag duñ ko xeeb gannaaw ko fa ngay dem ci nit na ko ñaanal ma kami ñaan moom seexlu benn ndax lay lu ko mbutas année 97 jàpp 98 jàpp 2000 ba 2003 4 jamono boobu Mohamed Ndao Tyson war a bëri Saalum Saalum ma mën a far xanaa gis ñoo xam ne wallahi duñ talaana lekk te talat naan waaye Saalum Saalum ma mën a far waay boobu bu ñu Tyson moo war a bëree tey jamono boobu mu ñu fekkoon jamono nawet 97 digganteem ak Moustapha Gueye su ko defee surga yi xale ndaw yi rek lañ bàyyoon sa tool yi ñëpp réex wutali télé yi boobu ne télé yooyu ñuy wax noir balaa moo xam ne fa ngaa seetaan ba sa kanam rek ngelaw li ñëw su ko defee am ku yëg ci bërigo bi ne daal di wuñ antenne bi wuñ baax na yow nga gis ñu ñuul kukk la cey jamono su ko defee ne bu daanee ñëpp daal di dégg kontaan ñu ko sibila loolu lañ ca am na ndeysaan nit da ngay bëgg sa bopp nee naa doomu Saalum warta ñaaw fenn kenn ku nekk li nga doon na ko gën a fonk gëm ko jëmmal ko xam na kenn ku nekk ambassade nga sa dëkk acca yéen a ngi ci émission bu mag bi Takkusaanu Ngoyaan ci dimbi réew mi yemoo tey talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril atu 2024 dimbi réew nee naa làmb booba avant loolu na Saalum dañu xamoon làmb ndax seen làmb ñoom bañ laan fanaane bëree ba bët set loolu moo neex jàpp nga mën a jàppal pare nga pare na kenn du bett sa morom kir ba balaa nga koy njëlloo waxambaane bëreetul waxambaane xamoon na waxambaane lu mu demaan rek mu wane ci dooleem ak kartanam loolu moo tax ndeysaan bu ngaan yëkkati càkkaar bu waxambaane ñëwee côté ba ñëwee day yëkkati ko bu baax boobu waxambaane buñ ko mayaan xale dañ naan ko dafa ndaw na nga xaar ba sa xelam jël kàttanam ak doole ndeysaan maa ngi bàyyi xel bañ gën a nekk xale boobu lu ñuy wax mala yi ñuy wax fas mbaam buñ laan tëbante nga gis classement Messi da saay joor bi daal di taxaw di ko seetaan yenn saa yi nga xool gis seen tubay xump boobu waxambaane am na waaye léegi kumpa gi nag moo bëreetu waaw kumpa gi loolu moo taxoon nga gis ko nga xam ne nekkoon na si loolu ba mat waxambaane takk soxnaam dana dem ba am 70 ans di ngénte waaye léegi bëreetu de 40 ans pour nga ngénte problème la bu la yàlla dimbaliwu tëree dab la